internautes, bonsoir et merci de nous suivre sur Mak TV Sénégal et Mak TV International. Tey nag ñu ngi fii si CCO pour la deuxième fois. Cette fois-ci nag nekkul ak Dip Doundou Guiss mais un autre élément de Reptile Music. L'homme se nomme tout simplement BMJ aka Marwana. Sans plus tarder, mesdames et messieurs, bala ñoo dugg si biir salle bi pour woon leen ambiance dañuy jël quelques impressions si ñi nga xamante ne ñoo ñëw wuy si seen. noo gisee tey ki nga xamante ne moo di BMJ sa doom mu woote waaye Yoff yëpp jug wuy si ko ñëpp wuy si ko loolu lan la lay def tey. contentement bu mag laa si am contentement bu mag laa si am ndax lii nii li ma gisagul nii am naa si mbégte li ma gisagul nii am naa si mbégte yàlla nañu yàlla jàppale kontaan naa trop. mu mel ni nag da ngay suivre rab bu baax ah sànq gis nañ la nga lim ay Dip lim ay tur loolu noonu mais noo gisee rab bu tey yi xale yi ni ñuy delloo wante kàddu yi. ni ñuy delloo wante kàddu yi dama siy waxtaan ak sama doom chaque jour te tamit di ko conseiller ndax am na yoo xamante ne tamit xam nga rafetul daal ndax léegi rab bi xale yi dañ koy déglu mag ñi dañ koy déglu sama classe gi dañ koy déglu. papaam da koy déglu ay papaam dañ koy déglu comprendre nga moo tax chaque jour dama ko naan defal nii defal nii defal nii saaga yi pa bàyyi leen classe bi xamal li ngay wax man daal loolu laay def. ñu lay jaajëfal bu baax mais jërëjëf. Yoff dafa ko di nga doon wax ci kàllaamay Kocc di ko toj di ko mën a di ko nekk fu nekk ci waaye maa ngi ko ko dëgg trop du rab dañuy foog booy yi ñuy def dañuy caaxaan di wëgg loolu di ñëpp ba pare di ko boole teg suñu pression waaye yow ak ñu ci nekk ci àdduna bi seen frontal tey seen doom moo def ci saa yu bëri ak ñu dem résistance donc dañu ko tey dañu ko dëkk ndax yaa ngi leen moo tax ci xew xew bu ci ci dëkk mel wala ci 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 ba ci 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 ba wala ci ci I'm
maa ngi toog nii sori Superman damit nekkal samay wis ni kal maa tamit ay mbokk bu seene la ne ko dara parce que baax la tosi boole mel step bi toi bu ay ay google may sam dele ko di toog jéeri everybody know next who the best who's next they go to you but what everybody know next who the best they go to you everybody know next look at down what next wake up in a place another day another place talk about pushing them on the knees very jealous when I saw you I've been letting go be living life I've been gonna give up so little say go back up in the same thing I'm a summer feeling some love and one more more than what you see we just remain still a little bit it's a guy who's the jail but I nigga we don't know what you're going to so the guy wanna go like we go was a lot of people like him and we saw the beach she know Sara pussy every day I take some time to relax Jalo kala siko singana madama safara so we come to go but they did this so we talking a lot everybody know next who the best Marwa who's next Marwa they know the young Marwa everybody know next who the best Marwa they know the young Marwa everybody know next hey Robo everybody know next Marwa they know the young yeah you did yeah Ethnic music What's up? Hey!
waxal ci xol bu kenn yares élève bi tàmbaloon tekki si suñ ko yoon bi ngay tekki teewul may tàmb mu tekki ñoom ñu tànte mu sekki taxaw may saaga seen sekki ci sëbi loolu du loolu sax